mais grand fo nek grand geñ na la gis na wax ñu fo nek grand bo mënul ñew sax ñun ñu way pass jëli la wax ñu fan nga nek it's been a long long time gisunu la grand xamna ay man bi may fatlikou dal ay 9 ans 10 ans xoma 7 ans ci ginaaw jurbel ben décembre journée mondiale du sida ñuy waxtaan bu am solo bokkon auto ci ñi ci mang lay laaj mang lay gënt mang lay science mang lay def lu nek ñewatal grand parce que dafa am lu am sol loy représenter reviens grand Omar Ben ñewatal touti sax ñu sétan la concert nga wayal ñu way bob yeureul ma ñi yeureul le ñe après nga defal tayo